Assalamualaikum warahmatullah. Ngi siyaare ngi leen di siyaare yéen gone yu ndaw yi seet si ngir xàmmee mbaaxu sëñ Cheikh Rama xam naa mooy bëgg a xam fu ngeen teg sinu tànk waaye moom nag fi mu tegoon tànkam ku fa teg sa tànk doo réer tegoon na tànkam ci di bëgg topp kilifaam ak mboor mu nga xam ne moom la ñu jaaree ak nañ fa jaaroon defoon na ko xam naa yàlla dogal foofu mu yegsi mu yegg fa yem fa waaye du fa yem nag day ndax ak mbaaxam day jàll baax googu mu doon xeñtu nag moo nu boole noonu ñii man mii ab maçon laa doon def fii ci ndax ci Touba di liggéeyal ba yàlla dogal boole ma ak yaayam muy soxna Rama Jaañ ma di ko liggéeyal ab ñaari néeg ci kër baayam ko ca Ocass kër ga doon na waar lool kërug jamono la waaye supporté woon na lépp bu ma saan def lii mu ñu nangoo mbaakee mu di ko wax ak noonu wax bu siiw bu sedd sëñ bi daan ñëw di seet si yaayam te du fa fekk loolu mooy tax topp ak toppam mu topp nu diñ topp ba yegg si fii bu mu ñëwee fii itam Baye Ibra ñang bi nga xam ne sëñ baayam ma doon sëriñam sëñ Cheikh loo doon sëriñam sëñ Ibra loo ma doon sëriñam bi sëñ Ibra la wàcce bi liggéey dafa jox boppam sëñ Cheikh Rama moom mii nag toppatoo ko bu baax nag maanaa yëg ko lool nii sëñ Fall yu mii yëge jiili moom mii noonu la ko yëg noonu la sëñ Cheikh Rama yëge woon Baye Ibra ñang mi nga xam ne sëñ Ibra loo moo doon sëriñam te mu jox ko boppam léegi nag loolu la moom ci laa xamante ak moom Baye Caan ñang doomam ju jigéen ñu may ko jox ko Ceerno Mbay di sama xarit nuy jaxasoo lu bari di Baye Ibra ñang nelawee ci wàccee liggéey itam nuy ñëw nag di toppatoo li fa jaar ci kër ga di toppatoo Caan moom mu doon doom Ibra ñang man ak bu ko defee jaar si ci man mii léeg-léeg nu jaar ci mu ñëw fii nuy waxtaan ba day jege kendal bu ñu fee jógeen doog a dem ca kër Ceerno Bay moom mii yore di borom ko doon Caan ñang suñ fa demee nag di waxtaan ak moom ci xeeti baax ak liy waral baax léegi nag ci loolu lañu jàppee ba dox suñu diggante ak moom yegg si fii li ma boolee ak moom nii nag bokk na ca baax gi ma xool ci moom di ko nemmi ko ci moom mu di ko doxal di ko dunde jaar na fi ci bis boo xam ne bi da dañu teg sama soxna si wér di lool tey toolub diggante bi mu ñëwee nag bay dem waaye bàyyi sëñ Thierno kat damay daal dem damay fee jaar noonu mënuma laa teg rek ma jaar fi doon nuyu ma ne ko waaw waaye damaa bëgg nga bàyyi fi ba lu baax soxna si kat moom dafa wér di lool te yaram wi dama ko dikk ma bëgg nag dafa tool diggante nag ma bëgg nag nga daal ñu dimbali rek na génn na ci génn ak jàmm te ne mucc ba mu ko waxee loolu mu daal di ñaan ba mu ñaan def ci ndox daal di ñaan ne dana mucc na ci mucc de dana jàmm dina ci génn ak jàmm ñu teg ay fan soxna sa am doom muy góor loolu mooy Abdou Khadir mii Abdou Khadir moomu di taalibeem te jii sëñ Fallou Lo moom yi nga xam ne moom la jokk ci moom loolu du ndigalam la jaar na fii bis ànd ak sëñ Fallou Lo moom mii xam ko ne kii sama doom la moom da bu ngeen ma gisul wàccul saaw yoon bu ngeen ma gisatul wàccul saaw yoon te boobu nag xam naa ne tawat ku doon di koy am yi ma àndaloo yi ko yóbbu door na ko loolu moo tax bi ñu demee ba gisatuñ ko ma ne jiili nag yow joxoon nañ la aw yoon yow sa kilifa gi la joxoon gi nga joxoon sa bopp bi mu laata génn yoon jox la aw yoon kama àndaloon fii te ñëw fi boo demee kookee mooy sa wasila delloo ko yeesalal sa bopp ci moom waaw mu daal topp noonu sëñ Fallu moom yi nag daal di mat sëkk nag ndax bu doon gone rek yor xelam gone jiili moom ci gone yi la bokk dem naa école yóbbu naa ko école yu bare jàng na fa waaye lu ci ne jikko ma ko fay jële
su ko defee nag moom ba nga xamante ñoom dugg na ci loxo yi sëñ Fallou moom yi lu mën a def ak lu mën a wax ak lu mën a mel rek sëñ Cheikh lay supporté na ko ba munta tàggoo ak moom loolu gars yi gone yi fi nekkoon di ci kër gi ñëpp ban nañ ñoo xam ne lañ jàppoon ban nañ ko waaye moom du mun koo ba waaw du ci jiil nag ci moom la donc koy sant di ko gërëm di ko ñaan yàlla fan nu gudd ànd ak wér moom daal lu mu bëgg fu mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg te am wér te gudd fan barke sëñ Bamba alhamdulilah rabbil alamin sëñ Cheikh Rama nag ak moom ak mbaaxam mënu su ko weesu baax na rek xam naa ne fi baax la yegg na fa moom fi baax yem daal yegg na fa kon nag moom noo ngi sant yàlla yéen ñii gone yi di dox lii di xeeñtu baaxu sëñ Cheikh moom yi sëñ Cheikh de moom foofu fa baax yegg na fa xam naa bu ngeen ko toppee da ngeen ci gis da ngeen gis ku ma raw koo xam ne kii dana leen wan loo xamante ne si dana leen doy sëkk waaw tubaarkàlla kii de mooy sama soxna si mu laa fekk ci kër gi waaye daal moo jur Abdou Khadir moomee itam waaye Abdou Khadir nag ba tey jukko ji ne yenn ci waaye moom la loxo yi dugg na ci jukte waaye jugul ci loxo yi sëñ Fall si Cheikh Raba ko boole woon nag moom kon nag ñoo ngi leen sant tubaarkàlla waaw noonu nag danoo doy waar lool ba xam daal suñu xel dafa neexatul léegi waaye sëñ Cheikh Amady bëggoon noonu ci mën a xam lu bare ba man ko waxtaan ak yéen ñii ndax yéen que li ngeen dox lu rafet la ndax gone moom ba fa jéegoy mag ña rek mooy lu koy may ndax mag ñi ngeen xam ne moom ngeen topp seen jéego yooyu ngeen leen toppee rek mel na ñoom te bu ngeen mel nañu mucc ci ayib jërë ngeen jëf macha allah kontaan nañ yal na yàlla yokk jërëjëf yal na yàlla guddal fan yi wéeral cër yi bakki borom Tuubaa gudd fan yi yokk fan yi bu baax a baax kontaan nañ loolu leen si bëggoon lépp am nañ ko macha allah moom mooy Baye Cheikh Faye waaw nekk fii si Touba Daaru Manam daan ànd ak mag ña yàgg naa fekk jataayu Cheikh Ibrahima Lo ba si ay doomam wàcc tamit ba si ay sëtam ay sëtaatam kon yàlla na fan yu guddi yàlla na taxawaay bi yàgg kon daal li leen koy àndi ngeen la ñoom jeex kon daal jërëjëf sant nañ bu baax liñ bëggoon a xam lépp xam nañ ko macha allah kon daal jërë ngeen jëf wa rahmatullah sama sëriñ maa ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal yoon wi nga dox si yoon wu ñu neex la wu ñu gënal la woo xam ne waroon nañ koo sàkk bu yàgg sax waaye xel yee mel noonu sëñ Cheikh Rama moom kenn mënta wax ak mbaaxam ndax baax ga yaa Rama Jaañ baax bu daan ñëw ci sëñ Cheikh day fajaru te bu dee fajaru dina ma indil lu ne jox na ma ba jox ma sëru njaago yaa Rama Jaañ yaayam sëru njaago bu wert dama ko fàtte boole ñëw sëñ Cheikh it di fi ñëw noonu ko sëñ Cheikh waxe rek noonu laa amee bii nga xamee ne nag mu ngi gën a jàppanteeg man ku sama xaritu sëriñ rek mooy sama xarit ni mu xaritoog sëñ Cheikh noonu la xaritoog man macha allah bi mu ñëwee fekk dëkk bi metti lool kenn koo xam ne rek toll nga barab buñ ne am na doom ñu ne dem na doom ja dem na at moomee bari fi lool nag am na koo xam ne sax ba muy génn àddina ak doomam fi la ko fekk mu ñëw yendu si da daan ñëw di yendu si sëñ Cheikh yendu ba ngoon bëgg a dem ma ne ko nijaay waxal sëñ bi daal di dugg sama néeg di jooy ndax kooku ma xam ko mu daal dem daal ne ko bàyyi fi dara kat soxna si kat moom gis nga ko te fu ñu yuuxoo rek mu jooy mu daal ne ko doo jooy de dina mucc doomam dina mucc macha allah jox ko ñaan na mu ko waxe woon ñu defe ko ni noonu laa mucc ba muy dellu si dañuy seet si daa fekk ñuy tudd Jiili Mbàkke mi doomi sëñ Abdou Khadir sax nag ñëw na fi seet si Jiili mi waaye ko dana ko dama amante ku ma ko fasanteel kóllëre mooy jébbaloom ci sëñ bi ba sëñ bi ñëw fi ànd ak sëñ Laat ak sa papa waaw sëñ Fallu ak sëñ Laat moom la àndal ne leen damaa am ngan gu may doxi da ngeen di ànd ak man ñu ñëw fii ma daal di fëgg sëñ Cheikh ne ko dangaa am gan mu ne ko dañoo yendu si Jiili Mbàkke ma daal di yee booba Jiili ngi toll nii ay nijaay kaay xool sëñ Cheikh Rama mi moo baax ne na daa yendu si Jiili Mbàkke mu ne ma dara nit
ma ne ko nit la kañ mu yendu ba ngoon kera ba muy dem lana sëñ Cheikh sama waa kër a ngi nii jiiree ngi bu ngeen ma gisatul rek seeni tànk ngi waaye sa baay matale na lépp xeebut jiili xeebuma xeebut sëñ Cheikh ak képp ku jóge ci kër gi waaw Tuubaa gi it bu ci ñëwee du dem mukk te ñëwut ci sama kër kooru ren dama ñëw sëñ Ibrahima Khalil jox ma saaku ceeb ma génn gisuma ku ma ko defal mu ne ma naa la ko jox xaalis ma ne ko déedéet comme man kay mu demee kër ak looyeen ñu jox ma ceeb nag dama ko yóbbu ca kër ga ku ne barkeelu ca ma daal di génn mu ne ma soxna si looy seet ma ne ko man de sëñ Ibrahima Khalil mi moo ma jox saaku ceeb waaye dama ko bëgg a yenu ba Tuubaa rek mu daanu ci suuf daal ne ma demal ñibbi ngoon rek ma indi ko ba mu ko indee fekk fi ku ko jàppale da ko jàpp di sëñ Cheikh ne man la yow de yaay na mbay di nga def lu ne ma ne ko ah sëñ Fallou kañ moo baaxu boppam waaye man jàpp gi mu koy jàpp di indi sax dama cee tiit loolu woyof ak baaxam nga nekk ca baayam moo nekk ca moom ndax man sama doomi baay fii ne naa ko damaa bëgg nga tàggal ma sama yaay ca kër ga mu ne man ab seex laa te nag xam naa ko man waaye loolu la ma defal ci koor gi dégg nga ma ne la màggal ak ren dañëw ma ngaabu ndax damaa tawat bu yàgg ba tey waaye lii ci koor gi sa papa yokkaan na ko ci man boole koog nag jox ma xaalis boo xam ne dana ma demal danaa ko indi macha allah xeebut jiili benn yoon yàlla bu leen yàlla xeeb yàlla na tàppeek moom doole Sidina Muhammad ànd ak kenn ku ne yàlla na ko yàlla may wër yàlla na ko yàlla taxawal yàlla na ko yàlla saxal yàlla na ko yàlla barkeelal amin